yaa kii kan la nii Faramareen le golden boy. boy ana de est-ce que ana Sylla. yow lay wax nii yow. xanaa yow def nga. paa bu mel ni nga wax affaire Faramareen xanaa yow doo dëgg Faramareen ñëpp formation lañ. waaw yow lay wax ni yow sama waa Safa advice Wally Seck Edmond lépp lu ma def ci formation lañ bu ma waxee pas Faramareen de. leer laa la waxal changé yow. boy bu ma fonto ah xanaa dem nga fii nga fekk baax waaw. la ngay wax yow. waaw xaaral ma ñëw yow. paa bu mel nii rek ñu wax affaire fara xaw ma far démarré affaire yooyu lu ma def nii rek booy ay booy lépp dem xanaa dem ngeen staf. sama Faramareen. bëggee de. nice ah. nga du jaama nekkaat noonu. sama kay gis nga. waaw man nga gaan sama benn xarit la aroon waxal léegi. xam nga sama xarit la woon mais. vraiment ñëw fi rek nangu le Faramareen rek muy tàng di commencé di tàq sama kaw nan may ñooñu ay formation la ay loolu noonu. aju loolu. waaw dafa dem gars yi ngeen lijjanti ma loolu noonu. bëri na boobu noonu. waaw yow la. yow la des de. comme que da nga amoon looy wax rek léegi ponkal baa ngi nii waxal. yow waxal li nga waxoon yow. xanaa loolu dina ma rey. rey leen ma. yow xanaa da ngaa def. waa Faramareen ñoom lay faral loolu dina ma rey kon kan rey leen maa ngi ni jël leen jaas bi ngeen rey. sa lamiñ bi laa bëgg nga wàññi ko yow. waaw foofu laa yem ak yow. sa yuuxu yëpp li nga doon wax léegi waxal. kii de loolu soof rek. yow am nga fi temps. waa Faramareen bàyyi ma. fils teg ma sa loxo yow am nga sens yow. ah mooy. am nga sens. waaw sama sens xam nga Malek Ibrahima. am lu ñu xool rek. am nga sens. xam nga Malek Ibrahima li ma woowee am nga sens sama tur aljanna am nga sens. loolu moo la dese yow. xam nga yamal ma ne sëñ bi yamal. xam nga Faramareen yamal la ñu wax. xam nga Faramareen mooy. le pile bali bali. da ngaa bëri wax le pile. yéen laa dum ngeen. waaw ñu laa dum xaar la ñu waay. sama gars dañ leen dem. sëñ bi nag del mesurer sa langage dégg nga li ma la wax. waaw dem la.